jangu dara waye yonentou sallallahu alaihi wasallam mom lumuy yu tag la ci mom ndax li nit ñi xam yeb len la ci xam xam moko jangale mune yalla dafa wax yonentou la ashyanakum ma ngi yonne ab yonentou aftahu bihi bo xamne dana ubbi ci mom azanan ay nop summan yu de way tax wa quluban ak qul qulfan yu de way teju wa ayunan ak ay bet sumum yen yu gumba mawliduhu judwayam bi makkata makkalay don wa muhajirahu barabi gaday wayam taybatu moy madina al munawwara wa mulkuhu nguram nak fimi feñe deug deug bi shami ci sham lay don abdi moy suma jam al mustafa kada kun tan al marfu kun yekada kun yekati al habib moy soppe ba al muntakhab moy kun tan al mukhtar moy kun tan batay ko xamne bokon na ci jikom yu rafet di don cheikh mahidon netali sank la yaji bi sayyi'ati as sayyi'ati lu ñaaw du ko fayé lu ñaaw manam lolu daf koy de ngir lim laaji alquran di wax wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a idfa' billati hiya ahsan idha alladhi baynaka wa baynahu adawatun kana waliyyan hamim manam yonent bi lu ñaaw du ko fayé lu ñaaw baye daf ñuy jangal ci matak jikko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak matak jegalem mune ta alquran lepp junjula alquran bima ko jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun misluha alquran mune baye mune alquran bimne kula def lu bon moy mo ngoy fayé waye mune comme fay gi daf ko tuddé lu bon yaw yalla mi ngi lay wax na la moy tud lolu bu ci dug ko jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun misluha bula alquran waxe lolu waxul la na manam da nga wara fay def na la bo fayu da nga def lu bon ni mom danak kon tetal lolu yow baye lolu mune kon yonentou bi du fayé lu ñaaw lu ñaaw mune kon lolu ci jikomi la sallallahu alayhi wa sallam mune bokku na ci yi nga xamne mom lay bege ci xew xew bi itam moy def li nga xamne mom la yalla diglé ci beuri julli ci nante bi sallallahu alayhi wasallam mom mi nga xamne mom la yalla melal ci linjil ne sayati ba'dahu nabiyyun ismuhu baraklit ci linjil isa ne yalla bin wachene ci ne isa di wax ne dana ñew suma gannaaw ab yonentu bo xamna baraklit lay don mom wala faraklit muna moy kuñ sant lu bari moy kuñ ko xamne kuñ tan la moy ci man yalla moy suma jam yalla muna moy jamam bim tan moy ne daf koy def ngir jef ju bax rek moy genn ci mom moy li bu sayri di wax nan karumat nafsuhu fama yakhthuru su'u ala qalbihi wala alfahsha'u azumat ni'matu alilahi alayhi fastaqallat li dhikrihi alazama karumat tadna nafsuhu bakanam fama yakhthuru du tokhu su'u lu nyaaw ala qalbihi ci xolam wala alfahsha'u rawatina lu gëna nyaaw mune yonentu bobu yalla ne ahabu lahu kullu khuluqin karim dama koy may jikko ju rafet ju tedd inma bu'istu li uktammima makarim al akhlaq mune wa aj'alu tamay def as-sakinata dal libasahu muy mbalanam muy ko dayam wal birra mba shi'arahu muy lambayam wala mbalanam wa taqwa ragal yalla damirahu moy biram wal hikmata taqamqam buy jariñ maqulahu dafa melni dañ ko heewal cheikh ma waxna sank ne yalla dafa waxna innaka la ala khuluqin azim degi ben borom xam xam di wax mune yalla da fay wane ne manam yonentu bi jikko ku fekkon na war way la bo xamne da fay jema teetelu yonentu bi daf ko kawé ba nga xamne jikko da amu dara lu muy def lo xamne lu mu ne
manam nam gëna maté lay don wa innaka la ala khulqin azim yow jikko bu don war way yang ci kaw manam matal nga jikko yeb dal wa sidqu mun deggu tabi'atu moy bindam wal adlu mandu sariratahu moy jikko batay wal haqu deug shari'atu moy shari'am nga mandu yonentou bi manam waxuñ ci de wax nañ ne tegna ay mang di ko seddelé tok rombu ben way xatch mbubam mi ne ko mandul yonentou bi mi nuñ mer ci mom waye kerek waji waxé ne ko mandul gis nañ ndax wax nañ ne bu meran du meuna wax donc manam man te jakarlo nit ko wax lu ko nakati waye ñiko xam bu méré buñ xolé xar xaram dañ xam né dafa mer yonentou bi nako bu mu mandout kan moy man man bu mu mandout kan moy man muna wal haqq deug shari'atu moy shari'am wal islamu l'islam millatu moy dinam muné wa ahmadu ahmad ismu moy turum wa uhdi dana ma jubal bi ci mom ba'd dalalati gannaaw bu nit ñi réré wa allimu dana ma qamle bi ci mom ba'd al jahalati gannaaw ak réré wa arfa'u dana ma yekete aw nit bi ci mom ba'd al khamalati gannaaw ak fay ak soufé wa ukathiru dana ma beril bi ci mom ba'd al qillati gannaaw ak neew wa ughni dana ma jari dana ma homal bi ci mom ba'd al aylati gannaaw ñak wa alifu dana ma minale bi ci mom bayna qulubin ci ay xol mukhtalifatin yudaway hute li alquran di wax wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha manam ci oute nit ñi demon nañ ba nga xamne bu melé ni oute gi dafa ko nirele ak kambu demon nañ ba ci buntu kambu gi nga xamne dess na tuti rek ku jéggu benn jéggu rek dugg ci kambu gi yonentou bi mo ñew raxas sen xol li def ci bëggante bayna qulubihim wala fa bayna qulubihim wala ci katan ak yalla motax yalla diko wala anfaqta ma fil ard ma lafta bayna qulub walakin allah alafa baynahum innahu azizun hakim wa ni ba'd al aylati muné ajalu khayru ummatin may ko xet bo xamne ñoy gën ci xet gannaaw nit ñi muné bokku na ci itam bi nga xamne moy yokku ciofelam ci soppe yalla bi wa sayyid walad adam wa shafi' yawm al mahshar wa mabza' al khalaq wa hatmat as salat alayhi annahu al mawsuf moy ki nga xamne al qur'an ngi koy melal bi qawli al haqq tabaarak wa ta'ala nako wa innaka la ala khuluqin 'azim ya ngi ci kaw jikko ju mag wala ya ngi lambo jikko ju mag mu waxat na laqad ja'akum rasulun min anfusikum yalla ne ab yonentou dikal na len mu tuké ci yeen azizun kuda aji tedd alayhi ci mom kuda aji reey 10 alayhi ci mom ma'anitum li ngeen di jankwante ci choono yonentou bi dafa yeureum xetam ba nga xamne lepp luñuy jankwante ci choono manam daf koy tiss daf koy metti motax biko gañi di ñaan nan ko ñak gi ñu nekk tolof tolof yi ni nekk kañ lañu deñ mu ne duut na ñak la ragal ci ñun waye da fay ragal gannaaw ak xam ak kom ba nit ñi beew lu la ragal ci nit ñi waye duut ne ragal na ne xam na ne ñak gi dana fi jugge mu ne harisun ku qarla alaykum ci ñoon bil mu'minina ci way gam ña raufun aj yaram la rahimun kuda aj yaram magay yonentou bi dafa ñaari tour yi yep yalla daf ko melale bopam muy raufun dirahim inna allah bin nas la raufun rahim yalla nak jaglel yonentou bi ne yermandem ak rafatom mi ngi jëm ci way gem ni wa yalla mom nit ñepp la wax te bo waxe nit ñepp sax moy ne minde fi dugg na ci mu waxat na qad ja'akum burhanun min rabbikum dikal na len aw lay mi tuké ci sen borom wa anzalna tama wacce ilaykum ci en nuran leer mu binan gudda ci pit qad ja'akum dikal na len min allah mu tuké ci yalla nurun ak leer wa kitabun ak tere mu bin gudda ci pit te moy alquran qad ja'akum dikal na len bashirun aji begal kep ku gem ak aljanna wa nazirun di ragal lo kep ku wedde ak safara sallallahu alayhi wa sallam muné wal mawdu'u al 'am lil qur'an thème général bi nga xamné mom la alquran di wax muné yépp ci yonentou bi la
manam nañ xam ku yonent bi roy ko yalla wax nañu wa'lamu anna fikum rasulullah ha wa'lamu wa xam len anna fikum rasulullah xam len ki nek seen bir kan la fo huwa khitabun mutamune manam risala la bo xamne li hadr sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam wa imma kalamun an had ben muy wax jo xamne daf ko jemel ci yonent bi ben muy wax jo xamne def ko wax pour xamale yonent bi sallallahu alaihi wasallam munay ba'dul muhaqqiqin wax nañ na al habib sallallahu alaihi wasallam zukira fil qur'ani ne yonent bi tuddu nañ ko ci al qur'an lu uppu ñaari junne yon ak juroom ben témèr ak juroom ñaar fukk ak ñaar te muné laaya lo gana xana lolu moy al qur'an bo xajé ñatt boko xajé ñett xaj wala lu uppu ñatteli xaj yep ñing ci tuddu yonent bi sallallahu alaihi wasallam ndax aya al qur'an yep boko bolé mi ngi nek juroom ben junne ak ñaar témèr ak fanwer ak juroom ben wa huwa al mazkuru fi ashraf mawatin al khutbi barab yi gëna tedd ci ki yalla tuddunako ci yalla diko magal nan innal ladina yubay'unaka inma yubay'una allah ñi jaante ak yow jaante wuñu ak yow yalla lañu jaante yadullahi loxol yalla wala ndimbal ak yalla foko aydi mi ci kaw seni lox wa kafa billahi shaydan ta yalla moy sédal lu muhammad lu sédé na muhammadun muhammad rasulullah moy yonentu yalla motax bayna dalail ay taktal la tulfa doko fek li ghayri nabiyina mu ñeel kenen ku dut suñu yonentu bi khalqin ci bind niko yalla binde ni bindam bi maté wa khulqin ak jikko ju mat jikko ju rafet indahu fa mom bari hadajna al khafa ben muray dara luy lendam nek yonentu bi ni mel ci bind ni mel ci jikko amut ben sik sik lepp lu mat la dalail muna ay tektal la ka shamsil munirati kam jant bi nga xamne mi ngi leer nañ jant digi beccet makhtafat du nebu siwa inda a'ma lu moy ko xamne dafa gumba malida'in ko xamne ak jangorum shifa amut safara law ñeel ki nga xamne jangorum ken man ko safara koku rek moy sikki saka ci mat ak jikko yonent bi sallallahu alaihi wasallam mune yeen gan yu teddi mi ngi len di fatali ne li gëna metti nak ci jamono bi ñuy dund tay actuellement moy ne mbeggeeli nit ñi ci yonent bi sallallahu alaihi wasallam mo wañé ko motax nga gis jikko yi ni ñako ci hatta mune buñ démé baam ay julit ño xamné dañuy japp ne bari mbeugel mbeug yonentou bi sallallahu alaihi wasallam bidala wala da fay genné ni ci gem yalla wala bokalé yalla la mune lolou da fay wonané fébar bi mit fébar bi tasarona rawati na gëna metti ci ñooñ ya ñi ngi gis ñom boñ lay wax lolou nan la hadha shirkun wala li bidala yonentou bi defut ko won nangam ak nangam ha di wax yo xamné ñom manuñ la andil ben tektal li wër ci l'islam moy ne lu haram alquran mo koy haram wala sunna bu wër ci nabi sallallahu alaihi wasallam benen nit nak amut ben haq bu tok bam neex ko rek mu ne li dafa haram waruñ ko def buñ ko laaje ban la ya ko wala ban hadith bu wër ko wax du ci wax dara lolu amul wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkaziba هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب بول توك مانام توب سبانخ بكان بولا نخي غن لي دغ لا دي دوتال يالا نان لي دغ لا لي دا فا دكان لي دا فا حرام تا امو فين فوكو تك كون مانام نيوم لي ني وخ تا بون كو فين مون نك ددو غوغ نيت ني ددو مبك نياك واغنيكو مبغيل يوننتي سي خولي نيت ني مو وارال جانغورو يو بري يي فين سي جامونو فين سي جيكو يي mune ak yenen musibe yu bari manam yo xamne manuñ ci genn lu moy buñ jele suñ xol yi jëmbat ci wala suqal ci suqale ci manam mbeugel nga xamne bay mom la def ci ñun lolu moy rek la seule solution qui peuvent nous sauver de la situation actuelle
dans laquelle nous nous vivons avec une certaine impuissance de régler nos problèmes sociaux. وَنَحْبُو صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمْ يَجْعَلُ الْعَسِيرَ مُنَ بَقِّلْ تِيُنَنْتُبِي صلى الله عليه وسلم دفعي ورال دفعي ماي لجفعي ميوم بالك تباسن فوفو باي داني وحني مانام نتيا ليوغري باي دينيو دي تيغام ويفري ليته خصني بوجه برؤية وجه زال عن كل من رأو شقاو نهل لنتون مجاق للماء ma gis ko xar xaram bo nga xamne kuko gis rek manam yow taxedi sori na la mune amna ci nit yalla ño xamne manam dañ doon mebet gis yonnentou bi sallallahu mune nit yalla yi amna duñ manam mat deug deug mat ci sen maqam lu moy demone dem nañ bay jano ak yonnentou bi comme ni ñi jano ni bima xamé na agun ci lolu dañu jël dog reuy ci julli ci yonentou bi sallallahu alayhi wasallam ba yalla jotale len lolou comme ne xamé amna ño xamné bu du set dañ def ci junné salat fatiha ñi di def lu upp lolou pour ag ci maqam bob yalla ñu ci yalla agal ñun ñep mune fi mi tejé mune mi ngi netali gëné li julli bëril julli ci yonentou bi sallallahu alayhi wasallam ki nga xamné moy abu zar'ata di serigne imam al bukhari bi ngeen xamne mo talif sahih al bukhari nga xamne ñu bari dañuy waxna ci ñoon ahlus sunna na asah kitab ba'da kitabillah wa sahih al bukhari manam tere bi gëna wër gannaaw tere bi yalla bi ta moy al qur'an moy sahih al bukhari serigne bukhari bubu moy abu zar'ata dañ ko gis gannaaw bu ngeen ne adina ben waye daf ko gis ben salih daf ko gis muy jité ay malaaka ñuy julli bim julli gi paré munoko fo jëlé ngeené li bay jité ay malaaka munoko binna 1 million hadith 1000 hadith muy 1 million muy 1 million hadith an rasulullah sallallahu alayhi wasallam muné waxtu wu bindé tur yonnentou bi sallallahu alayhi wasallam dana julli ci yonnentou bi sallallahu alayhi wasallam mune ci lolou la amé ngéné li di jul di jité ay malaaka ay julli kon manam moy nañ beuril julli ci yonnentou bi sallallahu alayhi wasallam baye daf ñu koy digël waxtu wu nek di wax kané manam kenn ci nek kenn ku nek ci ñun sax ci sopem ci sahabaam mi ñi sakku ciow lu neew neew ci bes lu neew neew nga def juroom ñaar téméri salatul fatiha julli ci yonnentou bi sallallahu alayhi wasallam yalla ñu ko yalla yombalal te lepp lu ci barke ak leer yalla ñu ci yalla jox ciir bu gëna law mu ne ci guddigi ñi ngi jotaliku ci mbeggen gogu ci barke julli ci yonnentou bi sallallahu alayhi wasallam yalla jotal ñu suñ mbolem ciakuteef yalla heewenal suñ mbir ci lu feñ ak ci lu neub yalla heewenal suñ dekk way yalla beuril suñu hiw ak suñu barke ak suñu hubbeeku yalla beuril ay terangam ci ñoon yalla soril ñu bepp lu ñaawteef bepp musiba bepp pexé mu bon bepp fitna li ci feñ wala lu ci neub mi ngi ñaan yalla soxla yoy yep mi ngi ci jotaliku mi koy jotaliko ci barké mbeugël gi nga xamné mom la am ci yonnentou bi sallallahu alayhi wasallam di ne wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh muhammad jerejeuf sid ali ñi ngi jéggelu rek xagn na togaay bi yag na waye li ci dess jeexna ñi ngi gëreum cheikh mohammed lamine borom guddigi